lor nañ ko jéem koo taqal ak njaaloo te waxoon naa la ko ci waxtaan yi passé lor nañ ko jéem koo jiiñ jàngoro ju bon juy dal nit ci awraam ngir ak fegu gim fogoon di bañ di sango ndoor ak ñoom ñu ne daal dafa xamee jàngoroy sàngam bugguma koo tudd moo tax nangu huta summeeku ci suñ kanam su ko defee nag lor yu métti yooye ñu lor yonentu yàlla Muusaa yàlla ne yéen xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fexe leen ba fi niti Muusaa ñu bon ña heggoon ak Muusaa bu leen fa hegg ak yonentu bi bu ngeen koy def di xal ko la ca yonentu ba nekkul ci la ca Muusaa la jig niti Muusaa ña ca Muusaa jigul leen yéen ci sayduna Muhammad moo tax mu ne bu leen lor kon yonentu bi comme na niti Muusaa ña di yahud yu bon yooya loree woon yonentu yàlla Muusaa nañ loree woon yonentu yàlla Muusaa danaa la ci mosal dara waaye lañ ko loree woon lépp sax mënuma koo tudd bokk na ca lañ ko loree woon Muusaa dafa nekkoon nit ku am kersa nekkoon nit ku am sutura dafa demoon bërus boppam ni yonente ni maanaam Sayduna Usmaan meloon maanaam noonu la yonentu yàlla Muusaa meloon ci waxin waaye Usmaan nag mooy niru Muusaa mais Muusaa moom du niru yonentu yàlla du niru maanaam Sayduna Usmaan Sayyidina Usmaan dafa am kersa amoon kersa ba buy sangu du bëgg a xool tabaarakallaahu jëmmi boppam du ko nangoo xool lu xooluwut ci jëmmum du ko nangoo xool ngir xam kersa moo tax bu daan sangu day banku boole ko gëmm bëggul gis ci yaramam lenn lu gisuwut ngir kersa te la gën a bëri bu daan sangu day sangu ci lëndëm ngir ba nga gis dara ci boppam loolu nag yonentu yàlla Muusaa noonu la meloon yahud yi dañoo bonoon buñ daan sangu dañ daan sangoo ndoor kenn ku ci nekk huñu sa awra su ko defee nag moom bu daan sangu mu beru bëggut a gis dara ci boppam waxumale keneen ku moom di ko gis ci moom ñu mujj nag jiiñ ko benn jàngoro buy dal nit ci awraam ne moo ko dal rek moo tax ala kulli xaal mu bañ a sangoog ñun ndoor ndeke fekk lañ ca doon wax yëpp di ko jéem a adressé ci kàddu dara amu ca yàlla ne nag wala takunu kalladina aathaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda allaahi wajihan tamit dafa war a xam kersa waaye jamono ji kersa jeex na da ngay gis ku jël salle de bain am monte fa ponkalam seetu bu duggee summeeku seetu ba wan ko awraam lépp ci kanam ak gannaaw ana kersa ana sayduna Usmaan ana sayduna maanaam Muusaa ya doon dund kersa gu rëy googa waaye tey dafa bëri ci nit ñi nit ñoo xam ne ñàkk kersa moo leen di dundal am ci nit ñi ñoo xam ne gàcca moo leen di dundal am ci nit ñoo xam ne ay moo leen di dundal bu ay amul sax duñ dund dañuy fexe ba jéqi ay pour mën a am ñu mën a dund foofa nag bu fa nit xeggee rek deena yal na yàlla musal ñu ci xeeti nit ñooña ñoom nag ñi agressé yonentu yàlla Muusaa ci kàddu lañ ko doon wax yëpp fekk dara xamu ca yonentu bi moo ñu ko nettalil mu ne qaala rasulullah sallam inna Muusaa kaana rajulan hayyan sittiran laa yura min jildihi shay'un istihyaan minhu fa aataahu man aataahu min bani israila fa qaalu maa yastatiru haadha tasattur ila min aybin bi jildihi imma barasun wa imma udratun udru nag baat bu bon la moom la ñuy tuddee xuuxaan wa imma aafatun waaye nag wa inna allaha araada an yubri'ahu mimma qaalu li Muusaa fa xalaa yawman waxdahu fa wada'a thiyaabahu ala alxajari thumma ixtasala falamma faraqa aqbala ila thiyaabihi li yaxudaha wa inna alxajara ada bi thawbihi fa aqada Muusaa asaahu wa talaba alxajara fa jacala yaqulu thawbi xajaru ay yaa xajaru alqi anni thawbi moo fa nekkoon foofa lay dem ba ca mbooloo ma lii bu ko yontu waxtoon kenn du ko gëm yonentu bi nee na Muusaa dafa amoon kersa buy sangu dafa daan beru du nangoo jaxasoog nit ña ñu koy tuumaal jàngoro ju bon ne moo nekk ci moom benn bis mu sangu wéet jël yéreem teg ko ca dojam woowa mu dóoroon bu ko defee mu ball fukki sew ndeeg ñaar ba tax qad alima kullu unaasin mashrabahum doj wa nag daw ak moom dem ba ca mbooloo ma ñi xool xam ne lañ doon wax jëpp dañ doon kàcc dara nekkut ca mu topp doj wa nag di ko mel ni doju dafa am xel mu koy woo ni ngay xooyee ko am xel naan ko thawbi hajaru ay yaa hajaru alqi anni thawbi ba leen yàlla kàccalooxee nag ca
ca lañ door a xam ne lañ doon wax ndeke dara amu ca waaye ba Moussa jëlee xet ba Moussa jàppee doj wa dafa jël doj wa di ko dóor jël doj wa di ko dóor na ko lu mat ñeenti yoon ñii na juróomi yoon su ko defee nag ba doj wa mujj am ay màndarga su ko defee nag kon Moussa ngoog tabaarakallaahu ak ni ko nitam ña loree woon te lañ ko njëkk a loree mooy agressé ko ci kàddu gu ñaaw jiiñ ko jàngoro ju nekk ci yaramam te fekk na dara amu ca ngir bëgg nit ñi séexlu ko ndig bëgg nit ñi suuxlu ko muy benn ñaareel ba yonentu yàlla Moussa nitam ña lor nañ ko lor gu day ni maanaam taqal ko ak njaalo waxoon naa la ko ca Qaaruna moo njaaloog jigéen ba ëmbal ko yëkkati ñaari junney diinaar jox ko ne ko bu Moussa dajee di waarata nit ñi rek wax ko ne ko li nekk ci man mi yaa ko ci def moo tax jéem a taqal nit ku set aka fee yàgg jéem a tilimal nit ku baax aka fee yàgg boo ko defee rek Qaaruna ñëw ne ko Moussa mu ne ko labayka mu ne ko banu Israël dañ laa soxla mu ne ko kon baax na jox leen rendez-vous ci benn place ak waxtu wa ñëpp dajee mu commencé di waaraate ba ca biir waaraate wa mu ne ku sàcc dañoo war a dagg loxoom képp koo xam ne dangaa xaste dañ laa war a caw ku njaalo boo dencee sangewu nga wala ñi denc la dañ laa war a rey soo dencaguñ la mooy sangewu dañ laa war a caw téeméeri yar Qaaruna ne ko ba ci yow mu ne ko ba ci man mu ne ko banu Israël ji yëpp ne nañ ndaw sii ëmb ana nga mu ne maa ngi ni mu ne ko jugal taxaw mu jug taxaw mu ne ko ñu ne ko yaa ko ëmbal Moussa mer taxaw ca kanam soxna sa xool ko mu xool asamaan soxna sa xool ko mu ne ko dama lay gëñal ci yàlla mi nga xam ne moo leen xaral géej gi di baxru xalsoom yéen banu Israël ngeen mucc mu xalak seen noon ba di Firawna maa ngi lay gëñal ci yàlla mi leen jox ñam woo xam ne mosu ko jox menn mbindeef te dutu ko joxati muy mën nag salwa waay ndax li banu Israël a wax lii ne maa ko def ci yow ndax man la mu ne ko déedéet wallahi du yow ku set nga ci man Qaaruna mii moo ma ëmbal yemut ci yëkkati ñaari junney diinaar jox ma ko ne naa taqal la ci ëmb bi keroog la Moussa ne yow yàlla merle ma ku bëri ay soldaar nga sa soldaar yi ki ma ci gën a soxla tey nga jox ma ko mu dimbale ma mooy sa suuf si mu ne ko bis ni ki tey jox naa suuf ndigal loo ko sant mu def ci la ko sant ne ko labalal ma Qaaruna mii rek na ko suuf si wann sa la ko suuf di wann ñu suuf di ko wann muy jooy di yuuxu Moussa faalewut ko yàlla ne ko Moussa yaa dëgër lim la tooñ ni bu ma ko tooñoon lu ko gën a garaaw bu ma jéggaloo benn yoon ma jéggal ko mu ne ko yow nga wax mais man mënuma koo jéggal tooñi maa tay neexut a jéggal tooñi njuumte mën nañ koo jéggale mais tooñi maa tay fokk nga jëflanteeg boromam su ko defee nag mu koy wann ba ca wóom ya muy yuuxu mu koy wann ba ca baat ba muy yuuxu mu wann ko ba kenn gisatu ko yonent bi nee na bët bu set suuf dana ko wan lu tolloog taxawaayam bu heggee ca xóot-xóotu juróom-ñaari li suuf rek adduna bi tukki yàlla na yéex a hegg kon waaye yaakaar naa mi ngi bëgg a hegg de siñ yaa ngi koy wane nit ña nekk fa ñaaw làmmeñ naan dara taxut mu jël Qaaruna labal ko ci suuf sii bëgg a jël xalalam ji rek Moussa ne yow yàlla na ca xalal ja topp xalalam ji ñépp na ko suuf wan koo xam ne maa inna mafaatihahu la tanuu bil usbati ulil quwwa kooka xam nga ne xalalam ja bëri na caabi koppar fooram ya rek sëfi ay gëléem la kon xam nga ne loola bëri na ñenn nga ne déedéet koppar foor ya lañ ca namm waaye du wut caabi ya su ko defee kon nag boo demee ci mufassiruna imaamu Qurtubi boo demee dana ci indi diggante caabi ya laam wala maanaam koppar foor ya laam lu ca mën a xam xalal ja daal bëri woon na waaye xalal ja lépp suuf wan na ko kon gis nga Moussa ngi nii nitam ña lor nañ ko nuñ ko loree tegal ko plan wu jéem koo yàq te wax naa leen nit ñaar rek ko mën a yàq ci kaw suuf dootul jagati mukk mooy ko xas yàqu ci jigéen mbaa nga yàqu ci alali jàmbur boo yeboo di fanaani asamaan mais kenn mënatu laa defarati moom nag jéem nañ koo koromp ba sonn mënuñ koo yàq ci alal ñu ne kon nag nañ ko yàq ci jigéen waaye gis nga yàlla mujj na ko setal mu set wecc ne fa barra'ahu llaahu mimma qaalu fekk na wa kaana inda llaahi wajihan su ko defee kon Moussa ngoog lor nañ ko ñetteelu lor ga moo doon seen kilifa nag bu santee njabootam lànk mooy defootuñ ko te moo leen taxaw ne leen dem leen fële tabaarak baytul maqdis ngeen dem xeexi fa gaa yi ne ko fadhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaiduna demal yaag sa mag ji ngeen dem xeexi ñun fenn lañ demut wala demal sa borom dana la dimbale ngeen dem xeexi dañoo jàpp ne yàlla jëmm la ngeen dem xeexi mais ñun demuñ fenn kon nag kilifa gu wax ba pare ñi weddi waxam ja
kooka mënta man kooka wax dëgg yàlla kon lor nañ ko wala takunu kallazina azaw Muusa kon loola xam na su ko defee tamit nag lor ya noonu lañ koy toppee kenn xamut liñ lor Muusa ñoo taxawoon ne ko arina laaha jahratan soo bëggee ñu gëm la wan ñu yàlla direct ñu jàkkaarloog moom li ko tegu fa axasathum saa'iqatu rek ñu mu jaxal ko ñoo taxawoon ne ko yow Muusa nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu kon xam nga ne kon tamit dëgg lor nañ ko ñoo taxawoon tamit lor ko ne ko wax ju bon ju nekk yëkkati ko askane ko jëmee ko ci moom waaye gis nga tamit nii ñu loree Muusa tabaarakallaahu agressé ko ci kàddu jéem a agressé bakkanam ba jéem koo agressé ki taqal ko lu ko raw loree nañ ko sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba daana toog ba ci kanam mu ne yàlla na yàlla yërëm Muusa li tam ña lor nañ ko mu muñ su ko defee nag Muusa moom la yàlla ni waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyan wa naadaynaahu min jaanibi tuuril aymani wa qarrabnaahu najiyan wa wahabnaa lahu min rahmatina axaahu Haaruna nabiyan kon Haaruna moom Muusa ku nangu woon ñaan la lu mu mos a ñaan yàlla def ko moo taxawoon ñaan yàlla mu def magam jii di Haaruna muy yonantu ba mu ko proposé yàlla nangu ko ne wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i riddan yusaddiqni ba mu taxawee ñaan yàlla Haaruna jël yàlla ñaan yàlla mu jox suuf mu def ko muy armeem yàlla nangu na ko ku mënoon a ñaan la lu mu mos a ñaan du fanaan su ko defee kon nag Muusa hangoog ak ni ko nitam ña loree waaye ala kulli haal yonantu yàlla Muhammad mu tedd mu sell mii nitam ña lor nañ ko ba tey muy muñ rek ni Muusa muñee woon gis nga Muusa mii sax xeggoon nañ ci ne ko sa mbokk mi Haaruna yaa ko rey ndax Haaruna dafa jékki-jékki gën a àdduna ñu ne ko yaa ko rey te dara taxul dangaa fiir rek bëgg giñ ko bëgg a tax maanaam te moom lañ gën a bëgg ci yow ba tax nga rey ko ba mu jaar ak fa mu jaar ñaan yàlla dekkilaat Haaruna taxaw ne damaa dee rek mais kenn reyut ma ndax dafa mënoon a ñaan yàlla ñaanam xegg na ci nit ñu dee sax maanaam mu ñaan yàlla mu dekkil leen ku mënoon a ñaan la moom yonentu yàlla Muusa mii nag lor yi yëpp muñ na ko waaye yonentu bi tamit yàgg naa muñ lor de danaa la nettali lenn ci li ko nitam ñu lor moom sallallahu alayhi wa sallama mu muñ ko bokk na ca lor ya agressé ko ci kàddu gu ñaaw teg ko ci yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci derab yàlla bi te moo fi nekkal yàlla ko xas yàlla xas nga yonentu bi rawatina yahud bu bon bee ñu tuddee Fanxaas dafa ñëw ci Abubakar ne ko sa borom nee na moom dafa ñuy leb suñu xalal yi man la si yuqrid laa qardan xasanan waaye ñun naka la ñuy jaamoo yàlla ju ñàkk ñun koy yàlla ju ñàkk amuñ ci moom soxla Abubakar pes ko ngir kàddu gu ñaaw googu mu wax yàlla mu dem kalaame ko ci yonantu bi xoolu Abubakar loo ko def mu ne ko xanaa déggoo lim ma wax lim wax yàlla billaahi keroog sama jaas ji moo ma soyoon waaye li koon ma ray ko kon loola lépp ku koy wax yàlla yonantu nga ko wax moo tax yàlla ne laqad sami'a Allaahu qawla llaziina qaalu inna Allaaha faqiirun wa nahnu agniyaaءu sanaktubu maa qaalu wa qatlahumul anbiyaa bi gayri haqqin wa naqulu zuuqu azaabal hariiqi Aali Imraan la nekk aaya 18 yéexoor yi timit ngir agressé yàlla jaaree ko ci yonantu bi ci kàddu yu ñaaw ñu ne yàlla ku nay la wa qaalatil yahuudu yadullaahi magluulatun yàlla ne xullat aydiihim wa lu'inu bimaa qaalu ñi jàng xullat aydihim wa lu'inu bimaa qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa'u maa yi da nga koy fekk 64 yow yi taxawati agressé yàlla jaaree ko ci yonent bi ne nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu dañoo meññ doomi yàlla ci cofeel ak i soppeem yahud ya taxawati agressé yàlla jaaree ko ci yonent bi ne ko wa qaalu lan tamassana naaru illaa ayyaaman ma'duuda ñun safara bu ñu fay dugg tamit boo xeboo noppal ñu ñeent fukki fan rek lañ fay xam mooy yéen jaamu woon yëkku wa nekk fi tamit agressé yonantu bi tabaarakallaahu ci jéem a firi kóllëre bëgg koo rey baxal quraan fi bimaa naqdihim miisaaqahum wa kufrihim bi ayaatillaahi wa qatlihim al anbiyaa bi gayri haqqin wa qawlihim quluubunaa xulfun bal tabaa allaahu alayha bi kufrihim falaa yuminuuna illaa qaliilan yëpp yaa ngi koy fekk ci suratul nisaa yi aaya 155 jëm ba ca aaya 158 yëpp ñu jël ko di ko agressé yonantu bi waaye loro yonantu bi yóbboon na leen ñoom yahood yi bëggoon nañoo rey yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te li ci bëri waxoon nañ ko yonantu bi julli na rek tabaarakallaahu qad xaraja rasulu yawma sabt bi sab samedi la génn yonantu bi moom ci boppam ñëw julli ci masjidu Quba ànd ak kuréel ci ay sahabaam ñëwal Bani Nadir wax ak ñoom ne nañ ko dimbale ci ñaari diya ci diye joo xam ne dañoo rey ñaari góor te xamuñ kuñ leen rey ndeketoo Omar ibnu Umayyata moo leen rey waaye xamuñ ko woon mu ne leen
na ngeen joxe dee ji comme xamuñ ki ko rey te seen place lañ ko fekk ñu ne ko waa baax na ndeke benn waaye ma nga yëg ci kaw état su xànq ya bëgg a daane benn bolok ci kaw yonent bi ba yàlla wax ne yaa ayyuhal uzkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum xoolal loolu tey kon bëggoon nañ koo rey waaye tamit gis nga ko dem na ca benn xare bu ñu tuddee xaswatu Bani Hawaasin benn yahudiyatu bu bon laaj la yonentu gën a bëgg ñu ne yàpp lu mu gën a bëgg ci yàpp ñu ne xeel mu jël ab gàtt togg ko tooke ko ëppale tooke ga ca yeel ya ñëw ne ko tey bisab xat la doo mën a togg moo tax ma yëkkati lii jox la ko nga mën ci xéwlu yàgg say saxaaba bi yonentu bi tegee rek am na benn saxaabi yu bu yàkkamti ñu ne Baraaw ibnu Aasib la tudd su ko defee teel a lekk ab siise la te nañ nangu nga xilif leen waaye bu bool bi taxawee dootuñu xamati kilifa ci bool ca la doxee dee génn àdduna yàlla na ko yàlla sotti yërmande yonent bi ne yëkkati leen seen loxo yi gàtt ba nee na dañ maa tooke ana mas moomul maa ngi ko dégg nii mu di ko wax gàtt buñ togg ba mu ñor mu tax ne dañ maa tooke kon hittewoo woon nañ ngir ray ko yàlla musal ko ca gis nga ko tamit hittewoo woon nañu xor ko ci façon hittewoo gu nekk waaye gis nga ko ca yàlla dimbale ko ca musal ko ca kon nag kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pexe mu bon mu nekk yahud yi tëral nañ ko yonent bi ngir bëgg koo rey waaye mu jigi rek yàlla di ko musal rek ñii pexe yàlla di musal rek kon nitam ña lor nañ ko loraange yu bëree yoo xam ne tabaarakallaahu kenn mënu koo lim lor nañ ko ne dof la lor nañ ko ne kàccikat la lor nañ ko ne buxaaba la lor nañ ko ne ku nay la wax ju bon daal ju sa xel daj rek ju ne yëkkati nañ ko teg ko ci derab sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu muñ ko yépp mu muñ ko luñ ko mos a yëkkati teg ko rek mu muñ ko mujj na firi kóllëre ba waa banu Quraysata ak banu Nadir firi seen kóllëre ga mu rey banu Nadir jël banu Quraysata ñi génnee leen dëkk ba ñee jëm ca Asriaat su ko defee nag kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo taxawoon naan ko arina laaha jahratan nañ ko waxee woon Moussa moom nga dégg mu ne Moussa nañ ko loreen ba is qaala Moussa li qawmi inna laaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattaxisunaa huzuwan qaala a'uudu billaahi an akuuna min al-jaahiliina ñu nekk fa naan ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya qaala innahu yaqulu innahaa baqaratun laa faaridun wala bikrun awaanun bayna zaalika faf'aluu maa tu'maruuna ñu nekkaat fa di ko laaj waaye moo tamit laaj bu bëri baaxut xaw nañu ne kute seerte nag woowa noona ñoo taxawaat ne Moussa yaa Moussa ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun ba loola yóbboo leen tey ñu topp nagu Moussa Samiri wa di ko jaamu ba leen ca fekk leen ca su ko defee tamit noonu lañ continuer di lor yonantu bi ak sahabaam yi ba yàlla ne yow yonantu maa ngi lay xamal ne walan tarda anka al yahuudu wala nasara xatta tattabi'a millatahum waxaat ko ne ko wadda kathirun min ahli kitaab law yarudduunakum min ba'di iimaanikum kuffaaran hasada min indi anfusihim min ba'di maa tabayyana lahumul haqqu baqara 109 nga koy fekk aaya jooja kon daal yàlla ne yéen bu leen toppandoor yahuud yu bon yi le nga xam ne nu ne loree nañ ko yonantu bi ci seeni maam yaak seeni baay waaye ñoo ngi tamit seen sët yi façon lor gu nekk lor nañ ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi doon muñ su ko defee kon nag aaya jooju loolu lay jàngale ci yaa ayyuhal lazina laa takuunu kallazina azaw Muusaa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaaluu wa kaana inda llaahi wajiihan annidaawu saadis wa sittuuna xooteeb juróom-benn fukk ak juróom-benn tolloog adadu Allaahu muy 66 yàlla na yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa quulu qawlan sadiidan yuslih lakum a'maalakum wa yaxfir lakum zunuubakum wa man yuti' llaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan aziiman waaye yéen ñi ne gëm ngeen yàlla na ngeen sax dàkk ci ragal ko. dee leen wax ju jub bu leen wax ju tas penc su ngeen ko defee yàlla xéwénal seen jëf yi jéggal leen seeni bàkkaar yi ku topp yàlla topp yonent bi kookaay ki texe goo xam ne gu màgg la kon gis nga wooteeb yàlla bi ci suratul ahsaab aayaab juróom-ñaar fukk jëm juróom-ñaar fukk ak benn loolu la ñu suñ borom di woo ci yàlla taqullaaha wa qulu qawlan sadiidan kon aaya jàngoog sama borom ne su fekkee da ngeen a bëgg a mucc ci mbooleem xeeti ay ak mbooleem xeeti musiba yi ngeen texe goo xam ne gu dab petu lay doon waaye kon mu ngi leen koo xamee lu dul ci ñett bi ci njëkk mooy gëm yàlla bu ñaareel bi mooy ragal yàlla bu ñetteel bi mooy wax ju jub wax dafa am solo wanu'inu bimaa qaalu kon di leen wax ju jub te nag bu ngeen fi nekkee di wax ju tas penc ci baaxut de bu leen fi wax ju yàq mbokk kooku baaxut wa qulu qawlan sadiqan wax leen wax ju dëgg joo xam ne sama borom dina ci dëgg
man leen a gërëm. ndax liy gongee koo ci jaam bi ñaari xeet rekk la, benn muy wax mbaa jëf. kenn mënu fee def lu ëpp loola, benn daal nga wax walla nga jëf. jëf bu baaxee ñeexal la, wax bu baaxee ñeexal la, jëf bu bonee mbaa wax bon waral la boo liggéey mu jural la mbugal. te nag ku mu ci ñaar yi moo xam wax yàlla moo xam jëf yi la jarta xeeb de, bu yowmal qiyaama dañ la ko xisaab de. yàlla wax na ca wax ya ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. yaa ngi koy fekk suratu Qaaf aaya 18. kooku kon mooy wax kon ndege wax yi sa yàlla nee nañu ko ba nga mësooree ba nga deexee wax joo fa mos a wax ju waxu dañ la ko peeseel ca màndaxam xiw mu ñeexal la, wax joo fi wax ju waxuwul dañ la ko peeseel ca màndaxama mu waral la. kon waxangoog ci maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. jëf nag jëf joo fi mën a jëf fi nga mësooree ba bi nga deexee bu baaxee ñeexal la, bu bonee waral la. alquran wax na ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, waaye li wér taxóor wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid Fussilat nga koy fekk aaya 46. kon nag yaa ayyuhal laziina ittaqullaaha wa quulu qawlan sadiidan ni daawu la boo xam ne dafa ñëw di orienté way gëm ñi ñu jëm ci lu leen di amal njariñ ci wax, lu leen di amal njariñ tamit ci jëf. sama borom digal na leen li leen amal njariñ ci wax mooy wax dëgg rek kese, li leen amal njariñ ci jëf mooy fexe ba jël jëf ja dëppale ko li njàngaleem yonantu bi, boo ko defee rek xam jàmm. kon nag mu jël aaya ja daanee ko ci nag na ngeen sax dàkk ci ragal, ndax ragal mooy gongee ko waayu texe ci dunduk àdduna bi, waaye ragal moo la mën a bijjal texe ëllëg ci àllaaxira. maanaam daal ragal yàlla mooy ngànnaay li gën a dëgër luy nit di ngànnaayoo ba mën a sowu ci mboolem xeeti musiba yi. moo tax shaa'ir ba ne walastu ara saadata jamaa maalin walakin taqiya huwa saidu. walastu ara walaysat ara saadata jamaa maalin walakin taqiya huwa saidu. fa taqwallahi xayru zaadi zuxran wa inda allahi lil atqa masidu. wa idraaku alladi yati qariban walakin alladi yamdi baidu. na gis nga ko mu ne gis naa ne texe dëgg du dagale xalal, waaye texe dëgg daal mooy ki ragal yàlla rek mooy ki texe. ragal yàlla moo mat yóbbal boo xam ne ndaxañ téef la. wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. ragal yàlla nag ci ngay mën a jotee lépp loo bëggoon. moo tax kon ragal yàlla mooy texe goo xam ne xamul perte. yaa ayyuhal laziina aamanu usbiru wa saabiru wa raabitu lu ko tegu wattaqullaaha la'allakum tuflihuuna. taqwallaahi muy ragal yàlla mooy dénkaane woy njëkk ñaa ngi ñu mujj ñi ñu fa jiitu woon ñëpp lañ dénkoon seen njaboot ragal leen yàlla, ca aadama ba ci sayduna Isa, ñu mujj ñi sayduna Muhammad ba ci ki mujj a baax ci jullit ñi dénkaaneem yépp mooy ragal leen yàlla. wa laqad wassayna llaziina uutul kitaaba min qablikum wa iyyaakum an ittaqullaaha. nisaa yaa ngi koy fekk ci aaya 13. ragal yàlla moo mat yóbbal ëllëg àllaaxira, lu fa nit yóbbalul ragal yàlla matul yóbbal. moo tax alquran ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab baqara aya 197. moo tax saa'ir ba ne tazawwad min attaqwa fa innaka raahilun. wa saarix ila alxayraati fii man yusaariu fa mal maalu wal ahluuna illa wadaa'iun wala budda yowman an turadal wadaa'iu. kon nag daal yóbbalul ci ragal yàlla yow mi laxasi ci tukki lañ ne de, gaawal ci xeeti xiiw yi, xalal yi ak njaboot geeg yépp ay dénkaane lañ, bis na jot rek nga la yàlla joxoon yépp dénk la ko nga delloo ko. dénkaane nag bu yàggee sa loxo rek nga def ko muy sa moomeel, waaye bis bu ko borom soxlaa nga xam ne moomoo ko woon. ragal yàlla daal mooy tata ak sécurité ñeexal sa njaboot. moom la alquran wal yaxsha lazina law taraku min xalfihim suriyatan diaafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. ragal yàlla mooy sababu nangu jëf yi. ku bëgg sa jëf yi ngay jëf ci julli, ci xoor, ci ku mën a doon yàlla nangu ko na ko ragal yàlla lal. innama yataqabbalu llaahu min almuttaqina. ragal yàlla mooy tax nga mën a taxaw ne maa gën ñëpp, ndax ragal yàlla ku la ko xëppale moo la gën, ku la ko gën a néewle moom lañ gën. inna akramakum indallaahi atqaakum. ragal yàlla nag mandarga la ci màggal mandargaay diine yàlla ji. lépp lu fi yàlla baxi rek yonent bi jàngale ko nga màggal ko ci lépp, ci wax ya ak jëf ya. wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innaha min taqwal quluub. waaye ragal yàlla mooy sababu
xam-xam nga mën a xam xam-xam te fekk jàngoo wattaqullaha wa yuallimukumullah la alquran wax ragal yàlla mooy yoonu rafetal innahu man yattaqi wa yasbir fa inna laa yudiu ajral muhsinina kon nag ragal yàlla daal li ci ne li ëmb ci njariñ kenn xamut ni mu toll caabi ñaari ngémmañ la dana la tëjal dana la tijjil li nga bëgg mu tëju lépp ci musiba ragal yàllaa ko mën a tëj àdduna barsax àllaaxira li nga bëgg mu tijjeeku lépp ci xéewal ragal yàllaa ko mën a tijji ci àdduna barsax àllaaxira kon nag nañ taxaw tabaarakallaahu fonk ragal yàlla lool ragal yàlla nag yàlla ne laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakinna al birra man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aatal maala ala xubbihi dhawil qurba wal yataama wal masakina wa bna sabili wassaa'ilina wa fi riqaabi wa aqaama salata wa aata zakata wal muufuuna bi ahdihim ida aahadu wassaabirina fi lba'saai wa darraai wa xiina alba'si ulaika sadaqu ulaika almuttaquuna mu jeex fa la ko daane yaa ngi koy fekk ci aaya 177 ci suratu baqara kon nag ragal yàlla ngoog yonent bi jàngale na ca lu ne abi Muusa al Ash'ari yu mu ne yonent bi julli naa ngi julli tusubaar ba mu paree mu junji ci loxoom ci man ma ñu toog mu ne toog leen ñu toog su ko defee nag mu ne inna allaha azza wa jalla ya'muruni an amurukum in tattaqullaha wa an taqulu qawlan sadidan sama borom moo ma digal ne naa leen digal ngeen ragal ko sama borom moo ma digal ne dee leen wax ju jub bu fi kenn wax ju dëng bu fi kenn waxi kàcc bu fi kenn fen bu fi kenn wax joo xam ne kenn xamul waxi lan la fa qaala lahunna inna allaha azza wa jalla ya'muruni an amurukunna in tattaqullaha wa an taqulu qawlan sadidan xadis la bopp abil hatim moo ko génnee moo tax shaa'ir ba daan way ne idal mar'u lam yalbas thiyaaban min at-tuqaa tuqallabu uryaanan walaw kaana kaasiya wa xayru libaasil mar'i taa'atu rabbihi wala xayra fi man kaana lillahi aasiya wallahi wayam wi le niroo naag wayu tabaarakallaahu suñu bàyyu leer ja cheikh cheikh Mansour mu màgg ma sayidul qawmi kaasiyaak aariyaak aasiyaak wayam wu siiw woowa nga xam ne tabaarakallaahu su ko Abdul Aziz Mbaye daa yëkkatee rek nga daanu kon nag taqwallaahi ngoog mooy ragal yàlla taqwa nag moo gën a sakkan maqaafa ndax koo ragal ku dul yàlla dootoo ko yaakaarati koo ragal ku dul yàlla dootoo ko ñuuxooti yàlla na dañoo bëgg nga ragal ko ragal ak yaakaar ko ragal ko ragal ak ñuuxu ko moo tax mu ne yaa taqullaaha haqqa tuqaati